ay fan ginnaaw agression bi tax Modou Mbacké Ndiaye ñàkk bakkanam commissariat arrondissement comico yëmbal jàpp na ñaar ci ñeent ñi ñu njort ñi ñoom ñoo jëf-jëf ju ñaaw ji. ci sunuy source borom charrette bi turam tàmbalee M jeexalee N ak mécanicien bi turam tàmbalee C jeexalee B nangu nañ ci kanamu enquêteurs yi laale gi ñu laale ci mbir mi. bu ñu sukkandikoo ci seen plan ñoom ñoo nas bi agression jëmale ko ci Modou Mbacké Ndiaye jëfandikoo lii di pompe à gaz ngir jël li mu yore musuñu am intention rey ko lii di seeni kàddu dañoo waxante woon song ko ak pompe bi sunu paree séddoo ñeneen ñaar ñi daw topp ñu ci plan bi. laaj bi samp naka lañu tëralee ndëgg sërëx kii di Modou Mbacké Ndiaye. Modou Mbacké mooy ndaw bi doon dajale seen xaalisu magasin charretier bi turam tàmbalee M jeexalee N dafa doon jëflante ak ñoom ci wàllu liggéey waaye mécanicien bi turam tàmbalee C jeexalee B mi ngi doon liggéey ci garage bi jàkkaarloo ak magasin bi. li tukkee ci enquête bi ñaar ñooñu ñoo nas mbir yi informé ñeneen ñaari agresseurs yi que Modou Mbacké Ndiaye dafay yor xaalis. enquêteur yu commissariat bu yëmbal comico ñi ngi jóge ci lu dëgër ngir jàpp ñaar ñi nga xam ni bi ñu defee jëf ju ñaaw ji ba noppi dañoo daw.